bismillah. Doomu aadama ñaari bëtam yi benn bee gën bi ci des. bët bi xool ay rafetam bët bi xool ay ñaawteefam ko gën, ndax bët bi xool ay rafetam ca la danger yi bàyyeeku nekk ak naw sa bopp ak ngistal. bët bi xool sa ñaawteef ca la jàjju ci sa borom ak tuub bàkkaar yi la mën a yóbbu sa war a nekk, kon bët boobu moo gën. bu dee ci jigéen, bët bi muy xoolee taarub bindam, bët bi muy xoolee taarub jikkoom a ko gën, ndax bët bi muy xoolee taaru jëmmam mën na koo yëgloo boppam. bët bi muy xoolee taaru jikkoom moo koy wan ni taar bii, taaru yaram wi, taaru bind bi du sax. taaru jikko ji li muy jënd àddina ju jag la ak alaaxira ju jag. taaru bind bi nag li muy jënd passion la rek la, bëgg-bëgg rek la. amaana sax ki koy jënd su xasee ba jënd ko ba noppi ba jëfandikoo ko nam ko bëggee, dund ko nam ko bëgg a dundee, dootul mel ca moom nam meloon. kon jigéen taar ci wërsëg yi ko yàlla yu may la bokk, waaye nekkul ni moo ci gën a kawe. salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi bi muy wax xarat yi tax ñuy takk soxna muy xemmemtee fi ñeent la wax, mooy boroom alal, boroom taar, boroom askan wu rëy, boroom diine. waaye nee na tànn loo naa boroom diine, ba mu tànn nag mooy bi gën a kawe, te diine mooy jikko. kon jigéen taaram na xam ni waa àddina yëpp war ñu cee jariñoo, kenn rek la ko war a jaay. su ko xasee ba jaay moomatu ko, su xasee ba jaay jikkoom la dese. ñu bari na ci jigéen ñi seen taar dañuy bëgg àddina yëpp seddu ci. góor gu leen takk tuut sax ñu yëg seen bopp bu taxawee ci seet ni la boo ma wàccee rek ma uti keneen. topp loolu ba fi nga xamee ni kenn ku ne ci ngay góobe sam mbay ñu xool tool yi mu jaar. tool yëpp benn bu ci nekk saxu fa nawet bu dëgër ba mën faa jëmbat dara, fu ne dafaa jaar jëmbat rek waaye roosewul. te taar moom nekkul lu ñuy màggataale. taaru jikko nag moom kenn du taqali ko moom. taaru yaram dis ko màggataale nis tuuti rek bañ ñi tàmbalee yànq, si di tàmbalee bañ, ras ñëw, bijaaw ñëw, ndax màggat neen ci deret la ne. kon jigéen taaram bu mu ci di teg bëtam. su ko xasee ba jaay sax moomatu ko. su ko xasee ba jaay rek wootu koo xool, wootu koo gendi ko. waaye bi nga xam si waru koo jaay, waru koo jox kenn, mooy taaru jikkoom ji rafet. kooku moom na koy téel boppam, ndax mooy defar tayam di defar itam ëllëgam, moo koy def itam nit ku gaaw.